gërëm d'abord président Macky Sall bu baax di ko ñaanal yàlla jàmm ce grand homme d'état bi nga xam ne macha allah empreinte am du mës a denc ci histoire politique bu monde bi laay wax rawatina bu Sénégal li nga wax nag ci actualité bi par rapport ak li nga xam ne dafa jël dañu ñi nga xam ne ki nga xam ne moo jiite woon Sénat di Doudou Ndir ak l'équipe ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñu changé leen mais loolu damay jàpp ni lu war la d'autant plus que l'opposition boobu ban tey ñoo doon réclamer nañ leen changé parce que seen mandat expiré na te ñoom war nañoo dem à la retraite dañoo dem à la retraite war nañ leen remplacer kon bu fekkee président Macky Sall dafa jël ndogal nga xam ne moom moo am pouvoir discrétionnaire tànn ay ñi teg leen kon bu fekkee daf leen tànn changé leen jël ñeneen gisuma ci leen luñ ci war a wax d'autant plus que dafa jël ay nit ñu intègre ay nit ñoo xam ne ay ñu jàng nekk dans l'administration def seeni preuve ñu jël leen ñu ay doomu Sénégal kon yaakaar naa bu ñu leen tegee war nañ leen nangul ñoom tamit ñaanal leen yàlla liggéey bi ñu war a liggéey mu nekk liggéey bu mucc ayib ba au sortir des élections 2024 kenn doo ci am leen loo ci wax. non loolu lëndëmal xelu askan bi gis nga élection Sénégal depuis Mathusalem ñu ngi voté Sénégal depuis kañ la ñu commencé voté Sénégal chaque jour bu ñu voté ba pare lundi ñëppay dem tout le monde dañuy constater que ne les élections se passent normalement au Sénégal en tout cas man depuis ma xàmmee ko mën naa wax man depuis 2000 bi nga xamante ne am nañ alternance ak le maître Ablaye Wade gis nañ ne depuis ñu teg ay front yoo xamante ne pour observer pour gën a mën a ñoŋal élection yi gis naa ne élection yi mi ngi jaar yoon kon tey ji bu ñuy dox jóge ci FRT jóge ci ONEL jóge ba ñëw ci Sénat tey kon bu ñu ñëwee tey ba ñëw tey ñu changé ñooñu yaakaar naa sénégalais yi wala ñenn ci sénégalais sax laay wala ñenn ñi nga xam ne xëy na peut-être seen xel dafa am lu muy lëndëm ak yooyu ñoom ñi xëy na ñoom ñoo am lu ñuy jiixi jaax mais Sénégal gii ñu nekk xam nañu fii élection dafa mës a am te dafa mës a jaar yoon depuis 2000 Sénat dëgg la dañu bokk ci processus bi mais ñiy voté acteurs yaak yéen journalistes yi ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci système bi dañuy ñëw toog ñu voté dans la plus grande transparence ñu wàññi journalistes yi à la minute bu résultat yi tombé ñoom ñu wax ko dans toutes les radios du Sénégal et dans tous les médias kon Sénat bu ñu leen fi jëlee tey kenn warul am jiixi jaaxa naan c'est parce que décision bi am Ziguinchor wala dañoo am benn jubaloo wala dañoo am loola dañu jox dëgg waa juge bi loolu moo tax non c'est parce que seen mandat dafa expiré. waaw may kontaan trop ci tournée premier ministre Amadou Ba macha allah vraiment gis nañ ko mu dem dans la région de Saint-Louis jóge fa ñëw région de Thiès muy dem di rencontrer acteurs yi parce que fépp fu mu dem rek tey rencontrer acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur le terrain gis nañ ko mu demee Saint-Louis gis nañ ko ci tool yi gis nañ ko acteur de la pêche yi gis nañ ko mu inauguré ay infrastructures sanitaires gis nañ ko muy xool liggéey bi nga xam ne président Macky Sall da ko sant ci gouvernement fan la toll ak nan lañ koy liggéeyee te loolu yaakaar naa c'est la plus normale des choses en tant que premier ministre en tant que chef du gouvernement laaj na bu ñu la dénkee liggéey nga war a mën a dem saytu ndax li nga santaane ñu ngi koy def fu mu toll ndax war nga yokk ndax war nañu wàññi loolu rek la amul lenn loo xam ne tey war nañ ci wax lu dul kontaan ci te gis nañ fu ñu dem nit ñi ñu ngi wax seen soxla ñu ngi wax lu baax la ñu def ñu ngi ñaan tamit ñu yokk te loolu lañ ci jublu woon mu ngi koy def dans la plus grande normalité des choses comme je l'ai dit tout tantôt kon yaakaar naa amul lenn luñ ci wax lu dul rafetlu ko xam ne ki ñu dénk liggéey bi muy le chef du gouvernement muy le premier ministre mi ngi doxal li nga xamante ni la politique telle que déclinée par le chef de l'État mooy wàcc jege askan bi xool askan bi seen bëgg-bëgg xool askan bi li nga xamante ne tegoon nañ ko projets et programmes yi ndax ñu ngi koy doxal loolu rek la mais gisuma ci lenn lu dul rafetlu ko ndax j'ai été à Saint-Louis avec lui gis naa acteurs yi mu rencontré gis naa yu bëri gox ci fi mu dem ak na mu amee adhésion population yi ak na mu amee adhésion acteurs yi ni ñu ko waxee
mu jël lépp note te war ci indi ay saafara li ci baax ñoote ko li ñu war a améliorer aussi ñu améliorer ko. waaw merci beaucoup dama xam ne man bi may jóge tournée bi ñuy dem tournée ñun bi ñuy ñëw ñu ngi santeeg cortège Malick Gakou man de gisuma ñu leen kar xam nga Sénégal nag dafa neex ndaxte boo taxawee kenn bu la waxee sax nga génn yuuxu ne dañ ma def li dañ ma def le Khalifa Sall fan yëpp mu ngi ci tournée kenn da koo dégg benn à part benn yoon bi ñu déggee ne xam ma ne dañ ma def li wala dañ ma gis nga fii nous sommes dans un pays de droit munoo ñëw bëgg a def loo xamante ne ni lu yoon mayewul soo dee dem fenn da ngay bind demande d'autorisation soumettre ko au préfet parce que nag ñii dafa am ñoo xamante ne tey suñu yeewoo dañu war a dem hôpital dañu war a liggéeyi dañu war a jàngi dañu war a def lii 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 léegi nag yow boo dee ñëw ci dëkk foog nga aviser le préfet foog nga aviser le gouverneur aviser le préfet ou bien le préfet ñu mën a la jox dispositif boo xam ne moo lay permettre nga mën a circuler normalement doo gêner kenn du la gêner. tournée premier ministre nag ça c'est le gouvernement c'est affaire bi c'est la république président encore une fois le premier ministre Amadou Ba demul campagne bu jotee ñun xam nañu ñuy campagne dinañ campagne ba mu neex mais instant bi moom dafa dem di xool comme ni ma ko waxee sànq les projets programmes yi nga xam dañ ko mettre en place en tant que le chef du gouvernement mu war a dem xool bu ci nekk fa mu toll ak la lañ ca liggéey ak buñ ko waree jooyanti buñ ca waree yokk buñ ca waree def yooyu yëpp ñu def ko te ci la nekk voilà. Sénégal d'abord ñu ngi ci jàmm Sénégal ñu ngi sant yàlla ndax suñu xoolee li wër Sénégal ñun jàpp nañu Sénégal te gis nañu Sénégal mi ngi ci jàmm te dañuy ñaan yàlla jàmm goo gën a yokk par rapport nag à la vie chère ak leneen yëpp ku ne xam ne li fi jaar les chocs exogènes chocs endogènes yi nga xam ne ñoo la Sénégal li mu traversé ñu jóge ci Covid dem ci guerre Russie Ukraine jóge foofu jusqu'à présent tey gis nañ ne loolu moo tax tey lu ci bëri am yenn yokkute yi mais Sénégal président Macky Sall dafa jël ay subventions yu am doole subventionné yu bari tout mën naa wax lu jëm ci mburu gaz comment dirais-je essence bi lu bari président daf ci jël def ci ay subventions ci ceeb bi ñuy lekk ak lépp mu def ci ay subventions jël ay milliards duggal ci pour jàppale askan bi kon yaakaar naa ne vie chère bi cher na dëgg la mais loolu dafa fekk ni dafa am contexte boo xamante Sénégal da ci dugg te loolu du Sénégal rek tey jii ñi ñu ñëy seetaan xam nañ ne partout dans le monde foo dem di nga gis prix yu doon jër benn dafa yokk wala nga dem sax léeg-léeg ngay sax soxla benn produit doo ko am te Sénégal yaakaar naa gisaguñ fi pénurie de riz pénurie yenn yi ñi ñi marché guñu dañoo xiif ñi ñi marché guñu ne amuñu ndox ñi ñi marché guñu ne courant yi coupé na au contraire dañ naan peut-être cher na mais ñun ñu ngi koy subventionné te loolu moo ñu war tey ji kilo mburu bii nga xam ne tey ji fii rek boo demee ci fii rek à côté mu ngay jar ay kilo ay plus de 300 francs 320 ñaata la ci Sénégal ñaata lañu def subvention ba muy jar tey 175 parce que loolu lépp état bi moo koy dëkku produit yu bari yoo xam ne tey dafa waroon passer au simple au double président dafa jël subvention yu bari duggal ci pour mën a jàppale askan bi jël parce que nag Sénégal du travailleurs yi rek am na ñi nga xamante ne liggéeyuñu duñu ay fonctionnaires ñooñu président moo tax mu jël ay ñooñu la gën a jàppale sax boo dee seet rawatina fonctionnaires yi nga xam ne tey jii ku ci nekk sa salaire dafa passer du simple au double les enseignants ñoom rek laay jël exemple képp koo xam ne tey jii da nga yoroon bulletin de salaire tey soo ko xoolee 2012 sa bulletin de salaire dafa passer du simple au double wala voire au triple loolu président Macky Sall bu ko defee c'est pour gën a jàppale ménage yi la jël bourse sécurité familiale pour jàppale ménage yi la jël couverture maladie universelle pour jàppale ménage yi la jël ay infrastructures sociaux yu bari yoo xam ne daf ko def pour rien que pour population bi mën a choc bi mën a wàññeeku ci ñoom président nag loolu la def te loolu yaakaar naa dañ ko ci remercier di ko ci ñaanal yàlla te loolu bu koy def Sénégal pétrole génnul gaz génnul dara génnul mais daf koy jël di ko di jàppale askan bi loolu lañ xam ci njiit te njiit bu yërëm
population la. courant bi ngay wax courant bi en 2012 il faut rappeler que ni courant bi en 2012 nous tous nous étions là les factures dañu cheroon étaient salées te daawuñu gis courant. Il y avait tout le temps des coupures tey ji de 900 heures de coupure on est passé à 24 heures de coupure dem ba am tey te bu ñu demee tey dans 2 ans incha allah énergie mën naa ne dinañ atteindre suñu autosuffisance en énergie incha allah parce que nag président Macky Sall dafa ñëw investir si jàppale nit ñi tey foo dem village yi nga xamante de 1200 villages yi nga xamante ne lañ amoon en 2012 électricité tey on est passé à plus de 6000 et quelques. loolu liggéey la te loolu ku yërëmul askanam ku amul vision ku amul taxawaay doo ko def énergie bi nag cher na mais nag nañu xam ne tamit Sénégalais tamit am nañu ci bëri ñoo xam ne dañu yokk seeni consommation ndax tey ji boo amuloon climatiseur nga am climatiseur boo yoree congélateur ñu ci gën a bëri congélateur importé yi yooyu yëpp day jël courant climatisation booy am na benn degré boo xam ne boo fa nekkee sa consommation day yokk ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mën nañ wax nag ñu gën a wàññi tranche sociale bi gën leen jàppale loolu la ñuy ñaan te gis nañ le directeur de la Sénélec génn na xam na ne mi ngi def tout pour ñu gën a mën a jàppale askan bi parce que nag président Macky Sall newul président buy ut alal newul président buy ñëw pour remplir ses poches dem dafa ñëw président boo xam ne bu jege askanam xam askanam la ñuy dund xam seen coono mu di ko faj te yaakaar naa depuis 2012 ba tey signaux yëpp a vert ku nekk foo nekkoon tey ji boo fa jaaraat fa di nga xam ne ki ñu jox réew mi foweewuñu caaxaaneewuñu dafa liggéey prouvé ba tey ji sénégalais yëpp teg ci seen bët monde bi teg ci seen bët. waaw ñun ñu ngi parrainage bi ñu ngi ci kawam soo gisee ñu ngi remercier d'abord di féliciter président Macky Sall li mu tànn le coordonnateur national muy jox ko un jeune Ablaye Diagne macha allah mu teg ay équipe teg ay délégués régionaux teg ay équipe ñun ku ci nekk. la war ñu jox la sa li nga war a collecté ñun ñëpp ñu ngi ci terrain bi dafa di barigo bu fees du yëngatu parce que nag ku xam Amadou Ba xam ne c'est un homme d'État c'est un technocrate c'est quelqu'un qui a eu à faire ses preuves fii ci Sénégal ñu dénk ko ay ministères yu bari yoo xam ne bu ci nekk rek moom ca duggee rek daf caa war a def lam ca war a def mu def ko ba mu jógee impôt nekk directeur impôt yéeg président Macky Sall ñëw jox ko ministère des finances ñu jógee fa mu jox ko affaires étrangères tey mu dénk ko chef du gouvernement kooku xam na ne c'est un homme du sérail c'est un économiste c'est le meilleur ministre des finances bi nga xamante Sénégal am na ko fii te ñëpp teg nañ ci seen bët mu liggéey nag prouvé bokk ci ñi nga xam ne ñoo tabax PSE bi plan Sénégal émergent nga xam ne ñun mooy suñu référence ci lañ teg ci suñu politique sukkandiku ci liggéey war a liggéey ba 2035 président Macky Sall ne bu liggéeyee ba 2024 mu ñëw nag ñuy ñaan sénégalais yi yàlla ak suñu baaxu ñu ñaan ñëpp tàllal loxo sénégalais yi wax leen ne que ni président Macky Sall kii mu ñu tegal muy Amadou Ba ku jàng la ku am xam-xam la ku am expérience la ku am jàmm surtout nag jàmm amul prix te xam nañ ne Amadou Ba ku ko xam ne nitu jàmm la boo gisee dans le monde entier des pays africains viennent ici pour prendre suñu modèle bi nga xam ne dañ ko def pour mën ko yóbbu seen dëkk c'est parce que xam nañ la modèle en marché. waaw man li may lancer aux leaders mooy que ne ñoom ñëpp nañ dellusiwaat seen kër frère seen kër baay ndax ñoom Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk ba 2023 kenn ku ci nekk le bilan de Macky Sall sa bilan la. li ñu def depuis 2012 ci nga bokk te ñoom ñëpp dañoo taxawoon wax ni bu ñu tànnee kenn dañ ciy ànd te man de leer na ma ne Amadou Ba mi nga xam ne moo nekk fii Parcelles Assainies nekk sama responsable xam naa ci moom ne bu ñu tànnoon keneen ku dul moom dina ci ànd parce que wax na ko Pikine nee na su président ne ñuul na ma ne kukk su président ne na xonq na ma ne cur kon ñoom nañu ñëw àndandoo parce que ñun tey honneur bi ñu war a mën defal président Macky Sall mooy le 25 février buy génn di joxe lenge yi mu jox ko ki nga xamante ne moom moo ko tànn moom moo ko choisir mu mën a eggale plan bi nga xam ne teg na ko muy PSE vision 2035 loolu la ñuy ñaan suñu frères yi ak suñu ñoom ñëpp ñi nga xam ne génn nañu parce que nag man dama xam ne ñoom ku ci nekk rek yaakaar naa président ji na la loo xam ne waroo koo def lii te waroo taxawee nii waroo am bee position
te li ma neex man ci mbir mi mooy yaakaar naa doon nañu wax loyauté feneen naan kee am na ñoo xam ne loyal lañu waaye tey jàpp nañu tey manque de loyauté ci ñeneen lañ ko gis ku dul ci Amadou Ba parce que nag la mu waxoon ba tey mosu ci varié pourtant Amadou Ba Macky Sall da koo génne gouvernement dañoo gagné élection 2019 ñu génne ko jëlee ko ministère des finances yóbbu ko affaires étrangères ñu dawal tuuti ñu génne ko pourtant il est resté digne il est resté ici di liggéey na mu gën a jàpp mu di ko jàpp musul yoxi musul wax ne onk musul def dara parce que nag xam na ne gouvernement noonu la waaw kontaan rek kontaan comme doomu Parcelles Assainies li ma naan guddi Parcelles Assainies ñun parcelle la ñu am parcelle la ñuy nooyee te parcelle la ñu dëkk kon dañuy am fierté encore une fois di féliciter le roi des arènes notre jeune frère Modou Xarañ Lo ñu dut yi bari woon na waaye yàlla suñu borom lépp ci loxoom la ne te su ne kun kenn mënu ci dara gis nga mbirum Modou Lo ni mu mel incha allah mbirum Amadou Ba noonu lay mel cooway bari rek bu neexee yàlla waaye noonu lay mel parce que nag war nañu yoon te xam nañ ne moom dafa am comme ay qualité yu Amadou am bariwul wax liggéeykat la jàmbaar la am na yar te loolu dafa baax ci leader vraiment ñu ngi féliciter suñu jeune frère di ñaan yàlla na ko ndam di jikk yàlla na ko yàlla defal jàmm di féliciter aussi notre jeune frère Ama Baldé il n'a pas démérité c'est un grand sportif dama bëgg démb li mu def démb bi ñu ko daanee dafa dalal ay supporters am na leen am na ndam na leen ànd ñibbiwaat ma utiwaat ñu ngi koy ñaanal moom aussi su amee beneen combat yàlla na ko ci yàlla may ndam parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañu te dañuy kontaan parce que la lutte aussi daf leen di jàppale te ñoom ñëpp suñuy frère lañu kontaan nañ ci trop di ñaanal tous les lutteurs di leen ñaan ku ci nekk rek boo amee combat yàlla na la ci yàlla may ndam nii rek la c'est là dans la sportivité Sénégal nii la soo coole day bari rek mais au finish ci jàmm rek lay mujjee parce que li ma wax rek ci Modou Lo jeune la dafa gëm boppam toog fii Sénégal di fi ñafe ba baax fekk ko fi te y a beaucoup de jeunes aussi yu mel ni Modou Lo yi nga xam dañoo toog fii Sénégal ñafe ba jàmm fekk leen fi kon may wax ni jeunes yooyu ak femmes yooyu nga xam dañuy jël ay aventures dangereuses di dugg ci ay gaal moo xam ñuy jaar ci yoonu Nicaragua bi moo xam ñuy jaar ci désert bi nañu arrêté parce que Eldorado amatul fenn seen monde bi c'est un monde planétaire li xew Sénégal moo xew Amérique moo xew France moo xew feneen ak feneen foo mënti dem te liggéeyoo doo am te ñoom ñu ci gën a bëri ñiy jël gaal yi wala ñiy jël ki dañuy débourser xaalis bala ngay dugg ci gaal bi da ngay fay ay 500000 da ngay fay ay booy dem fee da ngay fay ay 3 millions ay 4 millions voire même 6 5 kon tey ji ku ci gëm sa bopp doyloo yàlla boo taxaw toogee fii sa dëkk entreprendre di nga am ma ciy profito di ci wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk tey extérieur di miroiter jeunes yi naan leen ñëw leen ñoom xam nañ ne Eldorado amatul fenn Eldorado amatul fenn loolu moo waral tey nga gis tey waxuma nag immigré yëpp ñenn ci immigré yi tey boo gisee tey ñuy contre nguur gi ak di wax yenn wax yi c'est parce que ñoom xam nañ lañ doon uti Europe amatuñ ko léegi nag boo demee di uti Europe lañ doon uti Europe amatoo ko nga yaakaar ne yow sa réew moo la ko teg te pourtant président Macky Sall mi lan la defalul diaspora yi lu ne la leen defaral barki démb laa jóge cité diaspora à Bambilor des maisons et des maisons que le président a construit pour diaspora bi ku ci bëgg foo dëkk tey ji boo ñëwee tey cité Bambilor ñu jaay la kër à 12 millions kër gi doon jar 18 millions ñu jaay la ko 12 millions état bi jël 6 millions subventionné ko loolu jàppale la li nga xamante ne def nañ ko ci diaspora bi bu ñu toogoon fii tey di ko limité duñ fi jógee FONGIP mi ngi fi xale yi nañ dem FONGIP nañ dem DER nañu dugg ci li nga xam xëyu ndaw yi président teg na ay mécanisme teg na ay yoon yu ne yoo xam ne war nañ fee toog ñun mën a teral suñu bopp teral suñuy wayjur njëriñ nag loo fekkee parce que géej gi amul bànqaas man maa ngi doon ñaan sax média Sénégal yi nañu dem Espagne nañ dem Italie nañ dem France nañ dem Amérique def fa reportage xool suñu xale yi nu ñuy dundee foofu tool ya ñuy liggéey yu metti yi ñuy liggéey suñ ko gisoon dinañ xam ne bu ñu toogee seen réew fii y a pas mal de jeunes qui ont quitté l'Europe ñëw fii investir soo ñëwee tey dem Fouta dem fii Potou dem fii si ñaay gis ay jeunes
ay ñoo xam dañu ñëw investir ci l'agriculture suuf bi loo ko jox mu delloo la ko. suñu Sénégal boobu nag ñu ngi ñaan yàlla buñ ko kenn yàqal yàlla buñ ko kenn détournel yàlla nañ dox ci siratal mustaqim ba yàlla li ñu bëgg ci réew mi muy jàmm émergence jeunes yi am liggéey gën a am liggéey ndax liggéey am na fi mais ñu gën a am liggéey ñoom ñëpp ku ci nekk nga war a mën a am mën a sukkandiku am loo yóbbu ci sa njaboot jigéen ñi yàlla jàppale leen góor ñi yàlla jàppale loolu la ñuy ñaan te yàlla na mën na ko yàlla na ko yàlla def yàlla defal jàmm suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi yàlla may leen wér ak gudd fan ñu yàgg di ñaanal Sénégal yàgg ñu tette yàgg a jàpp ci réew mi parce que ñun Sénégal rek la ñu am amuñu feneen fu dul Sénégal yal nañu yàlla defal jàmm.